mu ne boo demee ci téere imam as-Suyuti bi nga xam ne mu ngi ko tuddee tanwirul xalak maanaam leeral lëndëm yi fii imkaani ru'yati nabi wal malak pour wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañ ko gis malaaka yi mën lañ leen gis mu ne boo demee ci téere boobu indi na ca wax yu leer pour wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis yaqazatan waxuñu ay nelaw waxuñu ay gént gis ko nii mu toog nga toog waaw kay moo tax mu ne kazalika ani cheikh abi bakr ibn al arabi al maliki rahimahullahu taala fi kitaabihi qaanuun at-ta'wil mu ne boo demee ba say borom xam-xam bu mag boobu Abu Bakar ibn al Arabi wax na ko ci téereem bi tudd qaanuunu ta'wil moom kuñ xam la moo bind ahkaamul Qur'an nga xam ne ayatul Qur'an yëpp la jël def leen tafsir d'ailleurs ci ginnaaw gi moom la imaamul Qurtubi jël mottali ko tuddee ko jaami'un al-jaami' li ahkaamil Qur'an. kon nag Abu Bakar ibn al Arabi maalikiyee bu mag boobu nangu na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis yaqazatan moo tax mu ne wa zakara fi al-jaysh al-kabir أن اللقاني رحمه الله تعالى حكى اتفاق الحفاظ على جواز رؤيته صلى الله عليه وسلم في اليقظة والمنام وأنهم لم يختلفوا في ذلك وإنما اختلفوا هل يرى الرائي ذاته الشريفة حقيقة أو مثالا يحكيها فذهب إلى الأول جماعة وذهب إلى الثاني القراني والغزالي من boo demee ci aljayshul kabir ñu wax aljayshul kafil mu ne wax na ne imam al-Laqaani borom jawharatu tawhid nee na dëppoo nañ ci mboolem borom xam-xam yi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis yaqazatan ak ci ñàkk nelaw maanaam dañ koy gis ci nelaw ak ci ñàkk nelaw yépp waaye mu ne ñoom wute wuñ ci loolu wa annahum lam yaxtalifu fi zalika nee naa leen wahabiya yi képp ñoom ñoo ko wute parce que gisuñ ko seen sëriñ gisu ko gisuñu ko seeni sëriñ gisuñu ko loolu képp la mais ci xeet bi mosuñoo wute ci mbir yooyee mu ne ci li ñu wuute moom imam al-Laqaani moo ko wax mu ne ci li ñu wuute mooy ndax ki nga xamante ni ma ngi gis maanaam kay gis ndax jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la gis wala yonent sallallahu alayhi wasallam dafa def maanaam tamsil dugg ci beneen jëmm mu gis ko ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafay am jëmm yu bari mu ne kay ci loolu lañu wuute waaye kenn wuutewul ci ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis wala gisuñ ko moo tax mu ne boo demee ci lenn ci kuréel yi ci borom xam-xam dañ ne déedéet jëmm yonent bi ci boppam lañ gis waaye bu ko mel imam al-Qaraani ak imam al-Ghazali ñoom dañ ne dafa gis beneen jëmm bu wuuteeg moom rek waaye ala kulli xaal jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gis kuréel bu njëkk bi li ñuy wax mooy noonu bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam ngay gis xaqiqatan moo tax mu ne wa zakara hada al-xilaaf as-Suyuti fi tanwir al-halak wa qaala ba'dahu ma nassuhu wa fassala al-qaadi Abu Bakr ibn al-Arabi fa qaala ru'yatuhu sallallahu alayhi wa sallam bi sifatihi al-ma'luma idrakun ala al-haqiqati wa ru'yatuhu ala ghayri sifatihi al-ma'luma idrakun lil-misali wa hadha alladhi qaalahu fi ghayati al-husn moo tax imam as-Suyuti wax ci Tanwirul Halak ne mooy ginnaaw bi nga xamee ne wax na waxam ji mu wax ne al-qaadi Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci meloom wuñ xam mooy gis nañ ko maanaam ci meloom dëggam meloom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu xam ci moom mooy gis nga ko dëgg jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga gis mu ne gis nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ci beneen melo mooy gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag bu dugg ci beneen melo bi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga misaal ci moom moo tax imam as-Suyuti wax ne lii nga xam ne wax na ko lii Abu Bakr ibn al-Arabi wax mu ne lii mi ngi ci daytalu ci rafet ndax wax ju rafet la mu ne waxaala yaani as-Suyuti rahimahullahu taala wala تنع رؤية ذاته الشريفة بجسده وروحه وذلك لأنه صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء أحياء ردت إليهم أرواحهم بعدما قبضوا وأذن لهم في الخروج من قبورهم ولو أذن لهم في الخروج من قبورهم والتصرف في الملكوت العلوي والسفلي وقد ألف البيهقي جزءا في حياة الأنبياء وقد ألفنا فيها جزءا لطيفا loolu almuraadu minhu bi lafzihi moo tax mu ne moom imam as-Suyuti mu dellu wax ne du gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam ak ci ruuxam mu ne loolu du impossible loolu lu mën a nekk la mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen yonent yëpp dañuy dund ci seen bàmmeel yi bés buñ duggee ci bàmmeel yàlla daf leen di delloo seen ruux ginnaaw bi nga xamee ni jëloon nañ ko ngir dund gi mën a tàqalikoo ak ñoom waaye ginnaaw yàlla daf leen di delloo seen ruux ñuy dund ci seen biir bàmmeel yi mu ne su boobaa yàlla jox leen maanaam
ndigal ci ñu mën a génn ci seen bàmmeel yi ak ci di soppandiku ci àdduna yëpp ci aalamul mulk ak malakut fépp la ñuy soppandiku. moo tax mu ne imam al-Bayhaqi bind na ci ab téere boo xam ne wax na ca mbir moomee mbir yooyee wax ne anbiya yi yeneen yonent yi dañuy dund ci seen bàmmeel yi. moom tam al-Arabi ibnu Saih nee na moom taalif na ci benn téere boo xamante ne ngir leeral loolu kese la wax ne yonent yi ñoom ñëpp dañuy dund ci seen bàmmeel yi. moo tax al-Arabi ibnu Saih dellu wax ni summa qaala ba'da kalaamin huna ma nafsuhu fa xasala min majmuci haadihi alnuqul wal ahadis anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xayun bi jasadihi wa ruhihi wa annahu yatasarrafu wa yasiru xaysu shaa fi aqtaari al ardi wa fi lmalakuti wa huwa bi hayatihi allati kaana alayha qabla wafaatihi lam yatabaddal minhu shay'un wa annahu mugayyabun an al absaari kama guyyibat al malaikatu maa kawnihim axyaun bi ajsaadihim fa ida araada allahu rafa alxijaabi amman araada karamatuhu ra'aahu ala hayatihi allati huwa alayha la maanica min zalika wala daaiya ila taxsiisi bi ru'yati almisaal. imam as-Suyuti dellu wax ne lii yëpp ñu soloo ci ay ahadis ak ci ay asaar li muy wane kay mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dund ci jëmmam ak ci ruuxam te itam day def soppandiku dafa am pouvoir d'administration te day dem fépp foo xam ne neex na ko ci gox yi ci àdduna ak ci kaw ci alaxira maanaam ci àdduna ak ci malakut waaw maanaam ci aalamul mulk ak aalamul malakut yëpp daf ci am soppandiku te day nekk ci meloom bi nga xamante ni moom la nekkoon avant moo wuyu ji boromam nam meloon doon ko doxee biir màkka non nee nga koy gisee mu mel noonu. mu ne waaye kay li tax nit ñi gisuñ ko mooy mughayyabun anil absar moom yonent bi dafa fàddu rek mënuñ koo gis comme niñ fàddee malaaka yi ba yàlla dafa fàdd malaaka yi ba ñun mënuñoo gis malaaka yi te ànd ak ni ku gëm ni malaaka amul génn nga ci lislaam doo julit dafa bokk ci nit pour mu nekk julit foog mu gëm ni malaaka yi am nañ te gëm ni malaaka yi am nañ sax dafa am loo war a gëm ci ñoom bi maanaa dooni malaaka yi rek existe nañ sax dafa am loo war a gëm ci ñoom kon nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay dund ak jëmmam jam yoroon jam yor sax laay wax duñ ko conjugué passé jam yor ñu koy nit ñi di ko gis muy dund gi ñëpp am nit ñi di jàkkaarloog moom yàlla ku mu bëgg nga gis ko day muri xijaab yi su boobaa nit ki jàkkaarloog moom mu ne amul na kenn koo xam ne mën nga fay ñëw di fi woote naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo gis mu ne loolu képp ku ko wax dañuy jàpp ne gisoo ko rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nit ñi ñu ngi koy gis moo tax mu ne la wa haza moom al arabi ibn Sa'ih ne wa haza tahsil sarihun fi anna allazi i'tamadahu as-Suyuti min al-khilaafi imkaanu ru'yatihi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan wa mushafahatan bi zaatihi sharifati al-haqiqati wa huwa aydan kaafin fi raddi jami'i ma yahdishu fi wajhi sihhatihi kama tara. moo tax mu ne li nga xam ne moom la imam as-Suyuti wax te ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gis mu ne loolu mooy li nga xam ne moom moo wér waaw te loolu la ci as-Suyuti tànn mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gis ci jëmmam ju tedd joojee nga xam ne mooy dégg jëmmam. mu ne te lii tam doy na sëkk ngir lépp loo xam ne dafa ñàggasoon ci mbir mi ñu delloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo koy sos aha moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne kenn du ko gis dañuy jàpp ne rek yow da nga koo gisul wala da ngaa xamul ku ko gis waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis moo tax mu ne wa zakara fi l jaysh al kafil anna cheikh al mashayikh al malikiya abil hasan sayyidi ali al ajhuri rahimahu llahu taala naqala haza tahsil bi lafzihi في نوازله فهو قائل به. وقال الإمام الساهلي في بغية السالك بعدما ذكر طبقات الناس في انطباع صورته الشريفة صلى الله عليه وسلم في نفوسهم دفني ووراء هذا ما هو أعلى درجة منه وهو أن يراه بعين رأسه عيانا في عالم الحس ولا تنكر هذا فقد يكرم الله من يشاء من عباده بإقامة صورته الكريمة له حتى يشاهدها wa haza min jaizil karamati allati yutfihu llahu biha awliyaahu. moo tax mu dellu moom al arabi ibn Sa'ih wax la ne la abil hasan ali al ajhuri wax na ci an-nawazil ne maanaam ne moom loolu la gëm xam nga buñ ne qaalahu mooy gëm na ko waaye qaalahu mooy wax na ko waaye qaala bihi moom mooy gëm na ko moom li mu gëm mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy gis moom loolu la d'accord. moo tax imam as-Sa'ili wax ci Bughyatus Salik ginnaaw bi nga xamee ni doon na tudd bi maanaam nit ñi seen niveau ni mu wuutee ci melal gi ñuy melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko gis ci seen xel mu ne nit ñi dañoo wuutee ci maanaam catégorie ci loolee mu teg ci nag ne waaye bokk na ci li gën a màgg mooy nit ki gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bëtam yii nekk ci boppam gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloog moom nii ci àdduna bii ci aalamul hissi
moo tax mu ne la te wax ji bu ko weddi ndax yàlla mooy teral ci awliya om yi ku mu neex ci jël jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw ci kanamam mu gis ko mu ne te karaama bu dagan la boo xam ne yàlla moo koy may awliya yi te loolu kenn wutewu ci mooy li ma wax rek nee naa leen boroom xam-xam yu njëkk ya jëlal téere ku la neex ñoom wutewuñ ci koo dégg mu wute ci rek waxa bii la moo tax al arabi ibnu sa'ih ne fa tahassala min hadha allazi zakarnahu min haula'i al a'immati radiyallahu anhum anna ru'yatahu sallallahu alayhi wa sallam bi ayni ra'si fi aalami al-hissi wa ma yatba'uha min al-akhdhi anhu wa su'alihi amma ya'rudu wa mushawaratihi fi al-umuri wa nahwi dhalika kullu dhalika mumkinun aqlan sabitun naqlan la mani'a minhu liman akramahu Allahu bihi min al-awliya mu ne li nga gis kon ñu soloo ko jëlee ko ci borom xam-xam yu mag yi mooy ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sa bët yi mu ne loolu te mu nekk ci àdduna nga jàkkaarloo moom nii ci alamul hiss bi ak li cay topp nga xam ne da nga koy laaj wala muy ngay diisoo ak moom ci ay mbir mu ne loolee yëpp lu jàppandi la ci xel te lu sax la ci ay xadis te amul kenn koo xamante ni mën ngaa weddi loolee lu dul dangaa jéem a weddi rek loo xamante ni yàlla moo ko teralee ay waliyu kon nag amul la maani'a minhu liman akramahu llahu amul kenn koo xam ne mën nga weddi lii nga xam ne yàlla teralee na ko awliya bi moo tax al arabi ibnu sa'ih dellu wax ne wa huwa min jumlati karamatihim al muttafaqi ala jawazi wuqu'iha inda ahli sunnati ridwanullahi alayhim li subuti hayatihi sallallahu alayhi wa sallam ka ghayrihi min al anbiya'i alayhim salatu wa salam wa li subuti al izni lahum fi al khuruj min quburihim wa tasarrufi fi al awalim al ulwiyati wa sufliyati bi dalail al qat'iyya al qa'imati tasrihan aw dimnan min an nusus al shar'iyya mu ne sikki sàkk amul ci ne lii mooy teraanga bi nga xam ne dëppoo nañ ci ne dagan na loola mën a nekk te maanaam jëlee nañ ko ci ñooñ sunna yi ñëpp ñi nga xam ne ñëpp ñu gëm sunna lañ ahlu sunna lañ wax waxuñu ñi nga xam ne dañuy caaxaan mais ahlu sunna bu ko defee ñoom ñëpp di tax ñu d'accord ci mooy ne sax gëm sax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak keneen ku dul yonent bi ci yeneen yonent yi ñoom ñëpp dañuy dund te itam ab jot dinañ jot ndigalu seen borom ci ñu génn ci seen bàmmeel yi te itam dañuy soppandiku ci ñoom ci àdduna maanaam dañuy am pouvoir d'administration soppandiku am tasrif ci aalamul mulk ak ci aalamul malakut lépp ñoom dañ koy am mu ne te loolee amul kenn ku ko mën a weddi ndax dafa sax ci charia ci boppam moo tax mu dellu ne qaala al jalal as-suyuti awwala kitaabihi inbaa'il azkiyaa'i li xayaatil anbiyaa'i dafa wax ci biir téere ba ne xayaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qabrihi huwa wa saa'irul anbiyaa'i alayhim salaatu wa salaam ma'luumatun indana ilman qat'iyyan lima qaama indana min al adillati ala zalika wa tawatarat bihi al axbaar mu ne imam as-Suyuti wax ci téere bi tudd inbaa'ul azkiyaa li xayaatil anbiyaa maanaam maa ngi yee informé ñu ñaaw ñi nga xam ne dañuy réfléchir ci ne leen yonent yi dañuy dund ci seen ay bàmmeel imam as-Suyuti wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund gi nga xam ne moom lay dund ci bàmmeelam ak ci mbooleem yeneen yonent yi ni ñuy dundee ci seen bàmmeel mu ne loolee luñ xam la xam goo xam ne xam gu dogu la ñeel képp koo xamante ni maanaam taxawee nga xam adilla yi ci ñëw te mu nekk ay xadis yoo xam ne mutawaatira la xadis mutawaatira yoo xam ne mbooloo mu bari ñoo ko solo jëlee ko ci mbooloo mu bari moo tax mu ne wa zakara fi l axbaari dallati ala zalika ma axrajahu al imam muslim fi saxixihi an anas radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam marra bi qabri musa alayhi salatu wasalaam fa ida huwa xayun fi qabrihi yusalli qaiman wa min zalika xadisun al anbiyaau axyaun fi quburihim yusalluuna mu ne bokk na ci xadis yooyu nga xam ne xadis yu wér la xadis boo xam ne imam muslim ibn xajjaaj ibn muslim al qushayri an naysaburi moom moo ko nettali ci saxiixam jëlee ko ci anas ibn malik radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na romb na yonent yàlla Muusa keroog bañ koy rañaan mu ne mu gis ko mu taxaw ci bàmmeelam di julli marartu bi yonent sallam moo ne marartu bi Muusa laylata usriya bi wa huwa qaa'imun fi qabrihi yusalli te teg na ci sax ne inda kasibil xamra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa romb yonent yàlla Muusa ci beeñ bu xonq mu taxaw di julli te boobee ma nga woon ca bàmmeelam am na nag ñu say wax naan déedéet loolee lañ ci jublu mooy ruuxam moo taxaw di julli waaye jëmmam déedéet bu doon ruux la duñ ko melalee julli ni ndax ruux kenn du ko melalee qaa'im yusalli taxaw di julli ah non ruux du jullee noonu loolu bu ko ni mu ko melalee nii moo lay wan ni jëmmam la ci jublu
bokk na ci itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bi mu wax ne yonent yi dañuy dund ci seen bàmmeel yi te itam dañuy julli. boo demee ci musnadu abi ya'la al-mawsili di nga ca fekk wax joojee te xadis boo xam ne xadis bu wér la. xadisu saabit al bannaani moom moo ko solo jëlee ko ci Seydina Anas. moo tax al arabi ibn saih dellu na la wa zakara fi inbaai al azkiya aydan an il bayhaqi anna min shawaidi hada al baabi luqiyuhu sallallahu alayhi wa sallam li jamaatin min al anbiyaa fi leylati al isra wa annahu kallamahum wa kallamuhu wa annahu raa sayyidina Musa qaa'iman yusalli wa kazalika sayyidina Isa wa kazalika sayyidina Ibrahim ala jamiihim afdalu salaati wa salaam. imam al-Bayhaqi nee na bokk na ci kay li nga mën a xamee fii mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii lu wér la mooy ne keroog ci isra bi gis na yonent yi mu ne nag xoolal yonent bi wax ak ñoom ñu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay xanaa du ruux seen jëmm yi daf leen gis nii jàkkaarloog ñoom comme ñun ni ñuy jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na yonent yàlla Muusa mu taxaw di julli gis na yonent yàlla Isa gis na yonent yàlla Ibrahim ñoom ñëpp yàlla na jàmm yàlla ak julli yàlla nekk ci ñoom ñëpp dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis leen wax ak ñoom ñu tontu ko. moo tax al arabi ibn saih dellu ne wa zakara fil inbaai aydan an dalail nubuwati anna said ibn musayyib qaala laqad raaytuni layaali lxarrati wa ma fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam gayri wa ma yati waqtu salaati illa sami'tu al azana min qabrihi sharif. moo tax nee na Saïd ibnu Musayyib wax na ne moom ci jamonoy guddi tàngoor yi dafay dem ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moom rek moo fay nekk waaye waxtu julli du jot lu dul dégg na ab nodd bu bàyyee ko ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii kay xanaa leer na. moo tax mu ne wa fi riwayatin anhu lam azal asmaul azan wal iqamata fi qabri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayyam al harrati mu ne wax na ne ci bésu tàngaay yi mosuma dañ di dégg ci biir bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noddu ak liqaam kooku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy julli. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy julli ak jëmmam ak ruuxam sallallahu alayhi wa sallam. moo tax am na ci yeneen riwaaya mu ne fa kuntu ida xaanati salaatu asma'u azanan yaxruju min qibali qabri sharif mu ne yeneen riwaaya dafa ni nekkoon naa saa yoo xam ne teew na julli ida xaanati salaat bu julli teewee ma dégg ab noddu boo xamante ni mi ngi génn ci maanaam mi ngi bàyyeekoo ci côté ci en direction maanaam ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne Saïd ibn Musayyib loolee wax na ko wax na tam ne walam yabrax ci maanaam ci riwaayatu addaani dafa wax ne walam yabrax Saïd ibn Musayyib al masjida wa kaana laa yaarifu waqta salaati illa bi hamhamatin yasma'uha min qabrihi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne Saïd ibn Musayyib daawul dañ ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne heure julli su jotee li ko koy xamal mooy ne benn hëm-hëm maanaam benn bruit benn coow bu comme kuy julli rek noonu loolu muy wax noonu nga xaw a sori di ko dégg kàddu yu mel noonu mu ne loolu lay dégg ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo koy informé ci ne ko waxtu julli jot na mu dem julli ci kooku bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan la moom kay da nga naan ku mel ni Saïd ibn Musayyib moo yombul ku mel ni moom te mooy te moom ki ko sëriñam mooy Seydi Ahmad Tijaani rek ku mel ni moom nga xam ne dafay gis dafay dégg loolee loolu kay moo yombul xam nga bu dee wahabi yi nga xam ne yàlla dafa kaste seen xol yi nga xam ne ñoom ci wàllum côté spirituel ñoom dañoo gumba gisuñ dara bu dee côté dégguñ tus ñoom duñoo gis loole mun ñu koo gis waaye nag nitu yàlla yi dañ koy gis awliya yi dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun ñii ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ñu bokk ci ñi nga xamante ni avant ñoo génn àdduna danañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan wala manaaman. moo tax al arabi ibn sa'i wax ne wa naqala fil anbiya'i aydan an qurtubi rahimahullahu taala anna mawta al anbiya'i innama huwa rajihun ila an yaghibu anna bi haythu la nudrikuhum wa in kanu mawjudina ahyaa lii kay leer na moo tax mu ne wa dhalika kal haali fi al malaikati fa innahum mawjuduna ahyaa'u la yuraahum ahadun min naw'ina illa man qassahu llahu bi karamatihi min awliyaihi wa zakara huna kalaam Sharif Afifuddin al-Yafi'i mu indi waxu Sharif Afifuddin al-Yafi'i mu ne imam al-Qurtubi dafa wax ne nee na yonent yi seen faatu gi ñu wax ne faatu nañ dafa fekk rek dañoo faatu ci ñun rek ñun ñoo leen gisul waaye ñoom ñi ngi dund ni ki noonee nga xam ne noonu la malaaka yi di dundee ñoom ñi ngi am ñun ñoo leen gisul waaye ñoom ñi ngi dund
képp koo xam ne yàlla may na ko karaama nag pour mu mën leen gis dana leen gis. te li gën a yéeme ci wahabi yi mooy ne xoolal Qurtubi danañ ko soloo ci xadis waaye su waxee lii duñ ànd ak moom. Suyuti danañ ko soloo ci xadis waaye su waxee lii duñ ànd ak moom c'est-à-dire que ñoom képp ku wutee ak Ibn Taymiya ak ku mënti doon ñoom faale wuñ la. moo tax ñun képp ku topp Ibn Taymiya ak ku mënti doon ñun faale wuñ la loolu dafa simple moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ñi dañ koy gis awliya yi dañ koy gis. moo tax al arabi ibnu saih dellu indi la li nga xam ne moom la imam al Yaafi'i wax ne al awliyaau taridu alayhim ahwaalun yushaahiduuna fiha malakutu samawati wal ard wa yanzuruna al anbiya ahyaa gayra amwaatin kama nazara annabiyu sallallahu alayhi wa sallama ila Muusa alayhi salaatu wasalaam fi qabrihi. lii moom lu leer la imam al Yaafi'i nee na te moo leen ëpp xam-xam ñoom ñoo ñi ñëpp koo fi dégg mu koy weddi tollul imam Yaafi'i ci we imam Yaafi'i nee na awliya yi dañuy yàlla may na leen ay axwaal yoo xam ne buñ ca duggee dañuy gis malakut maanaam di dale ci asamaanu benneel jëm kaw dañ koy gis ñi jàkkaarloog moom dañ koy gis lépp lu làqu ci asamaan ak ci kaw suuf mën nañ koo gis. dañuy xool yonent yi te fekk yonent yi ñu ngay dund mu teg ca nag ne bu yemoon ci axyaa rek mu doy de ndax day bañ ñu naan ay dund maanaa la ak yu kenn xamul moo tax mu ne gayra amwaatin te fekk duñ ay ñu dee da leen di gis ñii jàkkaarloog ñoom. moo tax mu ne comme ni nga xamee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee woon yonent yàlla Muusa ci keroog bi nga xamee ni mi ngi rañaan mu gis ko ci bàmmeelam. moo tax dégg naa ko doon wax naan yonent bi rañaanu dañ koo rañaane yëpp benn la baatu asra ak saraat ci nax wu ñooyem maanaa. moo tax mu ne waqad taqarrara annama haza te nee na imam Ayaafi nee na waqad taqarrara annama jaaza lil anbiyaai mu'jizatan jaaza lil awliyaai karamatan bi sharti adami tahaddi. moo tax mu ne teg wala yunkiru zalika illa jaahilun nee na li wér te sax ci mboolem borom xam-xam yi mooy ne lépp loo xam ne mu'jiza la boo xam ne ab yonent def na ko mu nekkoon kéemtaan dagan na ci ëpp wëllu yu yàlla defal ko mu nekk karaama boo xam ne wëllu yu daf koy am ci chartu adamu tahaddi maanaam mu bañ a di dëkk kenn daal. tahaddi mooy ni yonent di def nga xam ne day def dara ne kenn ci yéen du ko def alors su boobaa mu nekk mu'jiza boo xam ne baat bi sax daf koy firi mooy ajaza yu'jizu lottal na nit ci mbir ma mu'jizata. léegi nag mu ne nag lii ma wax wala yunkiru zalika du weddi wax ji illa jaahilun lu dul koo xam ne dafa réer te nii mu ko waxee noonu la amee ku réer rek moom mooy weddi wax ji. moo tax al arabi ibnu saih wax ne wa ma alzamahu alxaafizu al asqalaani aydan ala qawli bi imkaani ru'yati zaatihi alsharif fi aalami alxissi min anna ar-raa'i yakunu saxaabiyan loolee raddahu al alaamatu alhaysamiyu aydan wa kaza as-suyutiyu fi tanwiir al-halak bi anna sharta suhbati an yaraahu wa huwa fi aalami al-mulki wa haadihi ru'yatun wa huwa fi aalami al-malakut wa haadihi ru'yatu laa tufiidu suhbata. waaw moo tax mu ne qaala as-Suyuti rahimahullahu taala wa yu'ayyidu zalika anna al ahadisa waradat bi anna jamia ummatihi waridu alayhi fa ra'ahum wa ra'awhu wa lam yufiduhum zalika suhbatan li anna ru'yata fi aalamil malakut. mu ne li nga xam ne moom la alxaafiz ibn xajar wax al asqalaani te mooy ne kuñ fonk la nag boroom xam-xam la ku ñu respecté la waaw waaye nag waxam ji moom dafa wérul ndax dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ko mën naa nekk ci àdduna waaye ka koy gis mooy saxaaba maanaam bi maanaa ka koy gis dafay nekk saxaaba. loolee wax dëgg yàlla dese naa wér loolu moom nag kenn du ko ñàkkee teggin moom alxaafis ibn xajar ndax fonk giñ ko fonk ak liggéey bi mu def ci saxiixu buxaari ak maanaam màgg gi mu màgg ci bëtu borom xam-xam yépp te itam wax na yu garaaw ci ibnu taymiya ci biir te ca ba muy wax ci ibnu taymiya wax yi nga xam ne wax na ko Seydina Ali wax na ko fa wax yoo xam ne ñëpp xam nañ ibnu taymiya même su amee fekkee amoon na xam-xam itam xel mi feesul woon. moo tax moom alxaafis ibnu xajar kuñ fonk la waaye nag li mu wax ne yonent bi aleyhi salaatu wasalaam koo xam ne gis nga ko te fekk ba nga koy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na wuy ji boroomam boo ko gisaatee yaqazatan wala manaaman da ngay nekk saxaaba wax joojee nag moom al alaamatu al haysami ibnu xajar al haysami moom dafa delloo wax jooje wax ko ne ko loolee wérul ndaxte gis gi tax a nekk saxaaba mooy da nga koy gis fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nekkoon Màkka be te mooy bi maanaa wuyee jigul boroomam. ni ki noonu imaam as-Suyuti ci Tanwiirul Harak
wax na loolee te mooy ne gis googa taxul nit nekk saxaaba mooy gis koy nii comme jamono ji nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan wala manaaman du tax nga nekk saxaaba ndax lii taxa nit nekk saxaaba mooy day gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alamul mulk te moom mooy jamono jami dund noonu nga gis ko waaye su fekkee ni wuy ji na borom nga gis ko doo nekk saxaaba te loolu imam as-Suyuti wax na ne li bokk na ci liy dëgëral wax joojee xadis yi nga xam ne rot nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko gaaral xeet wi yëpp mu gis leen xeet wi gis ko te loole taxul ñoom ñu nekk ay saxaaba te ndax gis googa ci aalamul malakut la lay amee te gis gi nga xam ne moom lañ xalam mooy ci aalamul mulk te moo tax même bu fekkee yaa ngi koy gis jàkkaarloog moom nii ci aalamul mulk yonent bi sallallahu alayhi wasallam amatul ñoom comme ñun suñu dund yii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon su boobaa itam soo ko gisee kenn du mën a wax ne yow da ngay nekk saxaaba doo nekk saxaaba ala kulli xaal daal képp kuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo gis loolu li muy tegtale rek mooy yow gisoo ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis wahabiya yi ñoom bu fekkoon Ibnu Taymiyya léegi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañ koo gis naa ko ñoom ñii dañ koy saxal ne loolu am na c'est parce que daf ko waxul rek moo tax ñoom kenn faalewu leen de toute façon seen ay wax nitu tasawuf yi seen wax ñoom waxu ñoom wahabiya yooyu ñoru leen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis moo tax mu dellu wax ne wa kullu ma yumli fa an xayril wara mutarjamun bi lafzihi bila mira wa kullu ma lépp loo xamante ni yumli moom dicté na ko moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane loolee mutarjamun lu mu interprété la lu mu jëlee la an xayril wara ci ki gën ci mbindeef yi bi lafzihi ca kàddu ya maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam exactement lam ko wax moom la jël waxal ko nit ñi bila mira ci lu amul benn werante moo tax wa kullu ma lépp loo xam ne yum li dicté na ko moom Seydina Cheikh fa mu tarjamun lu mu jëlee la lu mu interprété la an xayril wara jëlee ko ci ki gën ci yonent yi ki gën ci mbindeef yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi lafzihi ca baat yooya ca baat ya ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee bila mira ci lu amul benn werante ndax moom Seydina Cheikh lépp lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Seydina Cheikh sañul wax ay waxi boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax mu wax moo tax mu ne wa minhu anna rabbahu qad shafaa fi kulli man kaana في كل من قد كان في العصر معه وزيد 20 من السنين لشيخنا مصححا يقينا mu ne wa minhu bokk na ci karaama yi nga xam ne yàlla may na ko Cheikh Ahmad Tidiane ne anna rabbahu ne yàlla kat qad shafaahu ràmmuloo na ko fi kulli man ci képp koo xam ne xat kaana nekk na maahu di ànd ak moom fil asri ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane képp ku bokk ak moom jamono yàlla may na la Cheikh Ahmad Tidiane ràmm la waaye wasida dooleef na 20 ñaar fukk mina sinina ci ay at li Cheikh naan ñeel suñu sëriñ mu saxaxan mbir mu muy luñ wéral yaqinan ci lu leer moom Cheikh Ahmad Tidiane ñi bokkaloon jamono bi ma anaa ñi ko gëmoon lañ doon wax de képp koo xam ne daal weddi woo ko ñi ko weddi ñëpp ñoom bokkuñ ca loolee waaye képp ku weddi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bokkoo ca lii de même lépp li nga xam ne wax na ko ci tarixa bi ak yi nga xamante ni say doom dañ koy am ak say sët ak yooyu dafa ni loolu ci chartub ñu bañ laa maanaam mu bañ a bàyyeekoo ci ñoom ay soxor ak ay iñaan ak ay xas di jëm ci man Seydina Cheikh su loolu amee rek nga ne loolu dafay dem moo tax mu ne yokkal nañ ko nag 20 ans c'est-à-dire que 80 ans yi mu dund ak 20 ans yi ci topp yëpp moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafay ràmm ñu fa nekk moo tax al arabi ibn Sa'ih ne wa min hadha alladhi aradtu fi hadha almaqami dhikrahu wa qasadtu fi hadha almahalli nashrahu min karamati saydina qaddasallahu sirrahu ma talaqaahu anhu siqaatu min ashaabihi al axyaar washtahara bayna atbaa'ihi fi kulli qutrin kulli ijtihaar min qawlihi radiyallahu anhu shafaani llahu fi ahli asri wa maratan qaalaha fa qaala xalifatuhu saydi ali harazim radiyallahu anhu wa ziyaadati 20 sanatan aqarra cheikhu radiyallahu anhu maqaalahu zalika wastahsanahu mu ne li mu jublu wax ko fii rek mooy li nga xamante ni Seyd Cheikh Ahmad Tidiane yi yàlla suñ borom may na ko te mu sax ñu jëlee ko ci ay taalibeem ñi nga xam ne ay tànneef lañ siiw loolu ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon gépp ak siiw te mooy Seyd Cheikh Ahmad Tidiane wax ji mu wax ne yàlla ràmmuloo na ma ci sama waa jamono mooy li mu wax ne shafaanillahu fi ahli asri yàlla ràmmuloo na ma ci sama waa jamono te wax joojee boo demee ci al ifadatul ahmadiya bu Sayyid Tayyib as-Sufyaani da nga ko ca fekk Sayyid Tayyib as-Sufyaani indi na ko
niki noonu nee na benn yoon daf ko wax rek Sidi Ali Harazim ne ko waaye yàlla dolli na ci 20 ans yoo xamante ni yëpp da ngay ràmm ña fa nekk. nee na Seydi Cheikh Ahmad Tidiane saxal waxam joojee ba pare nag dellu rafetlu wax ja wax ko ne ko la nga wax noonu la rafetlu ko kon Seydi Cheikh Ahmad Tidiane loolu yàlla suñu borom moo ko may ndax zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane loolu la ko yàlla defal te yàlla mooy may ay ngëneelam ku ko neex yàlla moom kenn du ko laaj lii lan moo tax nga def ko kenn amul possibilité laaj ko loolu yàlla mooy def lu ko neex may ko ku ko neex te kenn du ci wax moo tax yàlla moom moo ko may loolu moo tax mu ne wa minhu ann qaasima risala qaala lahu maa lil bilaali qaala wa qiila li cheikh rafi zikri maa libni daawuda ata fi zikri min qawlihi hada atauna ila axiriha wa mislu za lan yuxsala moo tax mu ne wa minhu bokk na ci kéemaan yi nga xam ne si Cheikh Ahmad Tidiane am na ko ne ann qaatima risala ci ne ki mottali prophétie ki mottali ak yónnee te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama qaala wax na lahu ñeel Seydi Cheikh Ahmad Tidiane maa la nga xam ne qaalahu wax na ko lil bilaali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon Seydina Bilal wax na ko yonent bi Seydina Cheikh ndax yonent bi sallam dafa waxoon Bilal ne ko anfiq bilaalu wala taxsha min dil arshi iqlaal moo tax mu ne ko wala taxsha min dil arshi iqlaalan yonent bi sallam dafa waxoon Seydina Bilal ne ko na nga dundal te bul ragal ci yàlla ak ñàkk bu ko mës a ragal dundalal joxal nit ñi lu leen neex te bul ragal mukk ñàkk comme ni nga xamee ni noonu la ko imam at-Tabarani indee ci mujamul kabir al mujamul kabir niki noonu moom la imam an-Nazifi wax ne wa ma li bilalin qaala najli xamaamatin min anfiq bilalun laa taxaf min mariati loolu la ko wayee waaye wayam boobu boo defee min anfiq da ngay dem way bi min anfiq c'est-à-dire que anfiq bi alif googu da nga koy def hamza googu da nga koy def hamzatul wasli nun gi nga fataa ko moo tax yonent bi salaay salaam wax na ko Seydi Ahmad Tidiane mu dellu ne waxiila waxeef na li cheikh yi ñeel sëriñ bi Seydi Ahmad Tidiane rafi zikri ke di aji yëkkatiku ci ab tur ci ab tudd maanaam ku siiw la waxeef na ko maa la nga xamante ni ata ñëw na fi zikri ci alquran libni daawud ñeel suleyman ibni daawud yonent yàlla suleyman te loolu mooy lan min qawlihi ci wax ji nga xamante ni yàlla wax na ko ne ko haada lii kat ata una mooy suñu may mooy li ko yàlla wax ne ko te loolee mu ngi mu ngi ci suratu Saad aya 39 yàlla ne ko haada ata una famnun aw amsik bi gayri xisaabin lii mooy suñu may xéewalal nit ñi nga may leen wala bu la neexee nga bañ leen a may te bul calculer dara mu ne loolu da nga xam ne yàlla wax na ko yonent yàlla Suleymaan wax na ko yonent bi salaay salaam wax na Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko am na ko moo tax baatub xii la boobee lu doy waar la ab aw wuli yu su ko waxee mooy yàlla inspiré na ko yonent bi salaay salaam wax na ko moo tax mu ne waxii la waxeef na li cheikh ñeel suñu sëriñ Seydi Cheikh Ahmad Tidiane rafi zikri ku di aji yëkkatiku ci ab tudd maa la nga xam ne ataa ñëw na fi zikri ci alquran limni daawud ñeel suleyman ibni daawud yonent yàlla suleyman fi xawlihi ci wax ji yàlla wax ne haada atauna lii sunu may la ila axiri haa jëm ci li jeexal aaya bi moo tax mu ne wa mislu za lu mel ni ki wax gu mel nii te mooy xiila lii wax ju mel noonu ab wali bu ko waxee lan yuxdala deefu ko xañi wax jum wax ne xiila lii wax joojee c'est parce que wax ji dafa dëggu moo tax effectivement wax joojee wax ju wér la boo demee ci aljaamiatul alfaniya nga xam ne sultaanul absaq moo ko bind al alaamatu mawla abdul hafiz al alawi wax na ni adina bil infaaqi doona xawfi kama bilalun jaa doona xayfi effectivement wax na ca wax joojee itam boo demee ci ifaadatul ahmadiya ba tey itam si tayib as sufyaan yi wax na karaama boobee nga xam ne Seydi Cheikh Ahmad Tidiane am na ko te mooy li nga xam ne noonu la yonent yàlla Suleymaan am yonent bi salaay salaam wax na ko ne ko am nga ko te itam Seydina Cheikh wax na ko imam an-Nazifi itam wax na ko mooy li mu wax ne wa qiila lahu fi l xaybi haza atauna kamal ibni daawudin alayhi tahiyati noonu la ko imam an-Nazifi waxee noonu la ko tamit sultaan noonu la ko waxee ci aljaamiatul irfaniya wax ne wama suleymanun bihi qad athafa fi qawlihi haza atauna wafa
niki noonu la siiwee ci ñi nga xamante ni ñëpp ñoo doon ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu que ne yàlla may na ko loolee te mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon xam naa ñu yem foofu incha allah ba dars bii di ñëw ñu jéggalu bu baax ci guddal bi ndax lii fale ka mu leer moo tax ñu jël temps bi yépp leeral ko kon nag allahumma salli ala habibi rabbil alamin sayidina wa mawlana muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim